ay way bay len seytane ab xambu tal tay nak la len di wax vrai seytane ngeen bay ci xel mo ñi nga xamne dañuy xaar ba problème am ñu ne yo yaay dañuy ñew défar ci problème bi dañuy ñëkke ci kër kenn ki commencé ay yow diw deg na da nga am problème ak diw ay way seen and bi nu mu rafété ay way bëss len seen xol bi motax ma jog mëna xaar ma jog wax ci han ndax yeen ñaar wax deug fa yalla and bu rafet ngeen doon and man yu bari pourtant daan na mako wax ci yow bu ñewaan sama kër da daan wax li da daan wax la mais man musuma bëgg nga dégg ko musuma la ko bëgg yeggé ndax dama doon bañ ngeen am problème bëss leen seen xol aduna amu solo gën la ru sa xol tang na nga yebbil ko la nekk ci yow yépp ndax lim la wax mu joggé fofu dem sa keneen ka ay yow diw sank la joggé kër diw bi ma joggé kërëm de bëggu sax dégg li may wax waxna ba sonu mais yow bëssal sa xol nit ku bax nga xamna ne kula yag tek beut la nak waye nak aduna amul solo man sax yow li nga nangu bu don man la duma ko nangu waye nak sen andu bu rafet bi bu len ko yak mo taxone mané xaarama jog ñew wax ci mom waxna ak mom degguma mané xaarama ñew wax ak yow tok tam mer yeb bi la nekkon ci mom yeb nga jël ñaar yeb yanu wër dekk bi di len wër nak di len yak di fen di dajale jaxassa nga len nak ruuf nga len ba legui djubo sax mëna tu fa am ndax en duguna ba pare gis nga ki defar deug du laccé kuy defar deug du jox ki deug jox ki tor du bëgg xam sax lan moy problème day ñew defar lu muy defar nit lool moy nit kuy defar waye gis nga xam sa seytane sax neex na nga xamne ki moy seytane waye ki nga xamne daf leen jégué yeen ñaan ñepp ha di def bopam ne daf leena bëgg fekk moy vrai seytane bi nga xamne mo nekk ci biir di jaxassé di jëlé fi di yobbu fé di jëlé fi di yobbu fé def semblant nek sen biir té yeen ngeen doon nay du ngeen ko comprendre da len di jaxassé ngeen yakko ba paré mom mu dem continuer di and ak ki di and ak kele moytu len ko nak bu baax ndax seytane yoyu yak nañ kër yu bari